asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku julit yow mi bëgg sa doom jàng alxuraan ba mokkal ko ci diir bu gàtt waaye nag ngeen am ñeewante ngir yóbbu ko ci daara ndax ndawaayam ak at yu néew yu mu am sa jaaxle jeex na ndax dañu lay defal cours à domicile ndax dañu lay fekk ba fi nga nekk jàngale la sa doom ci njàngin wu tey gaaw te yomb lool ci diir bu gàtt sa doom mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet cours à domicile yi disponible na ci ñaari ay bis yi muy jeudi ak vendredi maanaam alxames ak ajjuma cours à domicile yi nag disponible na fépp foo mën a nekk ci région de Dakar ngir jokkoo ñoom wooteel ci numéro téléphone bi 76 308 30 64 am nañu itam daaray internat bu mucc ayib lépp loo xale bi soxla rek am na fa ci diir bu gàtt mu mën alxuraan boo ci bëggee ay leeral itam mën nga woote ci même numéro 76 308 30 64 76 308 30 64 yow mi nga xam ne itam da nga nekk mag bëgg jàng alxuraan jarul ngay sonn di déplacé wu fi nga toog ngay toog ñu defal la cours en ligne jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan gaaw leen jokkoo ak ñoom ngir seen doom mën alxuraan te du déplacé wu dem fenn fi mu toog rek lay toog jàng alxuraan bu tedd bii xam li la sunu borom digal ak li mu la tere farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. yàlla mu nekkoon lu doy waar lool Nabou nag dund ay metit yu tara ci ay bëtam ginnaaw bu mu faatoo bu mu yëgee metitu dee juróom-ñaari yoon ci ay bëtam ndax foofu kenn du fa dee waaye li nga xam ne mooy metitu dee li muy métti di nga ko yëg juróom-ñaari yoon ay yoon ba mu mat juróom-ñaar ndax bëtam boobu nga xam ne dafa xooloon image bu xaraam ci benn date yi nga xam ne ci lañ ko war a mbugal maanaam benn jour bu tombeek bis boobu biñ jëlee xeej yooyu nga xam ne ay xeej la ay weñ la yu mag yoo xam ne dafa am safara ñu sànni ko ci bëtu ndeyjoor jalaat beneen sànni ko bëtu càmmoñ bi mu bënn bët bi daal di sar jàll ci cuukeel bi métit wu tar woowu mu dund ko ba mat juróom-ñaari yoon mu métti lool mu rëccu itam lépp loo xam ne doon na ko xool ci ay image yu ñaaw ak yu xaraam yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala bëgg ko te itam tuubu ko nag ndax lépp lool def nga ko ci bàkkaar nga tuub jooy dal di rëpp ci kanam sunu borom tàllal ko ay loxo ñaan ko ne ko lii nga def dootoo ci dellu nga fas yéene ba ngay faatu doo ci delluwaat sunu borom buur bu bari yërmande la mën na la jéggal waaye nag nga nekk ci ba noppi am ci courage mel ni li nga nekk lu baax la loolu de dara gënu koo bon dara gënu koo ñaaw te lu gàccelu la Nabou nag amoon gàcce lool sax ndeysaan ginnaaw mbugal yu tar yooyu ak métti yooyu ak itam dundin wu métti woowu nga xam ne des na di ko dund ci biir bàmmeelam noonu nag Nabou ngi sëgg di jooy di xalaat ak di réccu di wax naan waaw man amul woon dara loo xam ne ci àdduna doon na ma yedd doon na ma teg ci yoon ngir ma nekk ci yoon bi gën lan moo tax daaw ma gis ustaas wala kenn koo xam ne daan na ma yedd lan moo tax man ñu seetaan ma rek may tëlëxi di dem taxaw moon ne ndekete lii du yoon lii mooy yoon lii du dëgg lii mooy dëgg pourquoi man ràññeewu ma woon xàmmewu ma woon ñu bàyyi ba ma ñëw fii ñu bëgg maa fitnaal bëgg maa sonal man li ma def nii li ma doon def est-ce que man maa ko tey tàmbali nag di jooy ak di wax ci xelam jékki-jékki lisaanu xaal dal di xaaxataay Nabou yow sa ngay foowee sa xel mi ci boppam ngay foowee lan moo tax nga ne gisoo woon kenn ku la doon ngedd ak ku la doon teg ci yoon lan moo tax nga ne li nga nekk innocent nga ci woon doo benn innocent xanaa da nga fàtte Ibra moomu kenn la ci ki la yàlla booleel ngir mu gidd la téere bu ne jënd na ko teg ko ci sa kanam ngir jàngal la ko forcé na la ci sa diina forcé la itam ci dëgg doon nga tàmbalee jàng di liir mu tegal la condition yi nga xam ne moom la sunu borom tëral ci lislaam ci li nga xam ne moom la bëgg ñu doxee ko ak li nga xam ne moom lay tere kenn bañ koo doxee bi nga xoolee lim la wax nga gis ne sa arrangement nekku ci li borom bi diglee mënoo ko
waaye lu mu tere itam fasoo yéene bàyyi ko ci nga jëlee sa yoonu bopp ci nga tàmbalee wan Ibra moomu ginnaaw nangootoo koo jege bi mu nee ba bëgg la ngir jël la soxna itam da ngaa gàntal loolu yëpp di tekki ne da nga yàgg jël sa yoonu bopp yow ak sa morom yu bari da ngeen foog ne da ngeen a réer ci àdduna fekk réeroo leen da ngeen a topp seen bakkan ndax waxtu wu nekk yéen a ngi gis télé yi ak rajo yi site internet yi boroom xam-xam yu dëggu yi ak ustaas yu dëggu yi donte ne ustaas yi am na ay foo am na ñoo xam ne ñoom duñu wax ci diina li leen intéressé rek la ñuy wax problème mu famille yi problème mu gore yi njëkk yi détails yu ñàkk fayda yoo xam ne aada la diina diglewu ko waaye toujours li leen arrangé rek la ñuy wax mais benn ci ustaas yu dëggu yi nga xam ne ñoom toujours li borom bi digle rek la ñuy wax duñu génn alxuraan ak sunna waaye ñi nga xam ne ñoom seen intérêt bopp ak seen promotion ak seen i dil rek la ñu nekk di ci xëcc nit ñi ak di ci woon nit ñi waaye nag li am solo te am solo lenn rek la mooy yow ci sa wàll bopp ràññeloo nga lu baax ak lu bon yow kay yaa jël sa yoonu bopp kon bàyyi sa xel mi ngi fowe yaa ngi fàttaliku jour sàngam mi ngay romb ci jumaa yi sàngam tombeek àjjuma nga demoon marché ba wàññeeku dégg ñu xutba nga dégg li imaam bi di wax suur boobu xutba bi dugg na sa xol tiitoon nga yaa ngi fàttaliku ci internet bi nga demee chaîne sàngam nga seetaan ko seen production exemple nga dem seetaan fa histoire waa alaxira xale boobu di Aïssa du gis nga histoire boobu liñ ci jàngale yaa ngi fàttaliku bi nga demee TikTok nga dem seen production nga fekk fa vidéo boobu nga xam ne mat na 1,5 million views muy histoire bi jàngale après la mort maanaam ab jullit bu faatoo ñu koy lakk ci bàmmeel gis nga vidéo boobu seetaan nga ko te commentaire nga ci kon yow xam nga lu baax xam nga lu bon yow yaa choisir tànn sa yoonu bopp kon nag bul foowee sa xel mi te wax naa la yàlla kenn mënu koo nax noonu Nabou daal di jooy ay sama toroxtaane gi torox naa ay waaye aw ma fenn fu ma mën a jaar bunt yëpp dañ ngeen ko li nga wax de mooy dëgg sama bakkan dong laa toppoon waaye li nga wax dëgg la lisaanu xaal ndax man mii damaa toppoon sama bakkante waaye xamoon naa lu baax de ndax nitu yàlla yi nga xam ne dañu doon woote yoroon ay tarixa doon woote yoonu yàlla yu jub yi ak imaam yu baax yi ak nitu sunna yi ak nitu alxuraan yi ñëpp dama leen daan gis dafa ma jën a jàpp ma sama bakkan bi ma jiital rek ma topp mumbaay ak xumbaay su may connecté TikTok ba gis son alxuraan sax dama koy jàll su ma gisee kuy wax ci diina wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dara luy niru mbirum islaam wala yedd wala yar damay jàll man daal kaay rek laa doon topp ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci internet bi nekk bitim réew di saaga nit ñi ak problème yi nga xam ne ñooy am diw takk na diw ak diw dañoo magante waruñoo sëy diw ak diw lii diw ak diw laa diw dañoo fett ñaari jigéen yu doon sëy dañoo bett ñaari góor yu doon sëy diw def na lii diw wax na lii kaa yooyu rek laa doon topp di xool ak comédie yi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi di fecc ak di tëb di dal ba am ay vues yu bari nga xam ne boo xoolee ñooy meilleurs influenceurs yi solo ko summeeku wane seen cër ak tëb di fecc fomi rek laa toppoon mbumbaayee xumbaayee man ak samay morom daw ma jël benn temps di ko xool lu baax xoolal conséquences yi dal ma ci biir bàmmeel ay waaye naka laa ko mën a rectifier nag naka laa mën a rectifier lii daal di jooy daal ne ay sama tuskar gi ak a neexoon ma delluwaat ci kaw suuf donte benn waxtu ma jaamu ko sunu borom ak a neexoon ma delluwaat ci kaw suuf donte ay simili ma defaat lu neex borom bi ba mën a ñëwaat fii daal di texe na bu continuer di wéy di réccu ak a neexoon di jooy jël loxo bi laal ko ci bàmmeel bi fi nga xam ne mooy doj bi di xoos suufu bàmmeel bi di ko yëkkati di xool melokaanu suufu bàmmeel bi naan suuf ay yow suuf nan laa mën a def ba delluwaat ci sa jëmm ma dee kiwaat delluwaat ci àdduna soxlawu ma fa dara suñ ma doon may ay milliards ki ay oto ak ay R+5 wala R+4 ak lu ñu ma mën a may ci dëkkuwaayu taaru gi bakkane ak alal ak waruwaay yëpp doy na sëkk soxlawu ma ci dara soxlawu ma fa doom soxlawu ma fa jëkkër soxlawu ma fa yaay soxlawu ma fa baay soxlawu ma fa xarit lenn rek laa fa soxla mooy wéet ci bërëb boobu dinaa fa mën a jaamu sama boroom ba mën a ñëw fii am fi bénéfice
loolu rek laa soxla ay suuf ak a neexal ma delluwaat ci sa kaw. noonu muy caalit di réccu di jooy lisaanu xaal dal di ree Nabou tey dañu lay présenter jëmm joo xam ne xam naa ne mën nga ko lool te yàggoon nga koo bëgg gis bee ñëwee fii ba léegi gisante wu leen te waroon ngeen gisante ndax moom kenn la ci ñi nga xam ne yàlla jaareel na la ci moom nga ñëw ci àdduna bi ngay ñëw àdduna te itam nag àq dafa dox sa diggante ak moom ndax mooy sa waajur sa baay bi génn àdduna bi ngay am 4 at bi nga faatoog léegi gisante wu leen xamu ci lan la nekk tey mooy bis bi ñu lay wan sa baay nga gis ko rek Nabou daal di tiit daal ni xooxoo ay waay toroxtaane dikkal na ma sama baay jàmm ay waay mbaay sama baay du ñëw fii di ma indil fitna wala mu may demande àq goo xam ne yoreel naa ko ko te war ko koo fay ay waa ji est-ce que waaye yéen ñi seetaan xanaa jaxle ngeen de yow bi nga amee 4 at nga gëj a gis sa baay ñu ne la tey da ngay gis sa baay xoolal loolu ni mu neexee Nabou dund na ba am daanaka 2 fukki at yu tegal war a gisante ak baayam bi nga xam ne 4 at la am baayam génn àdduna loolu su doon ci àdduna day kontaan waaye gis nga foofu bàmmeel du kontaan de ndax sunu borom moo wax ci alquran bismillahi rahmaani rahim yawma yafiru almaru min aqihi wa ummihi wa saahibatihi wa banihi sadaqallahu alazim mu ne sunu borom dafa wax ne bis bi nga xamee ni ci la frère di daw moroomu frère am ci la yaay di daw doomam ci la baay di daw doomam ci la collègue bi nga bokkaloon di liggéey ci la sa xarit wala sa dëkkandoo di la daw ku nekk di daw moroomam kenn du bëgg a gisante ak moroomam ak lu ñu jegewante ndax lan ndax ragal benn àq boo xam ne rek yoral na la ko te mu war la ko fayeeku ndax foofu loo fa am ci bénéfice du doy tey loo yor doo ko bëgg a jox kenn kon nañu bàyyi wante xel la borom xam-xam ba waxoon ne bu desoon ci yàlla rek day du am problème waaye sunu biir mooy doon problème ndax li nga def nit ki nag nit ki rek la koy mën a jéggal te koo dëkkal wala nga bokk ak moom wala nga jege ko ci ba ngay dund àq day yomb mu am seen diggante waaye ñàkk sàmmante rek moo waral lool waaye nit koo xam ne tàmm nga sàmmante soo waroon a yoral nit ñi àq téeméer xamal ne benn wala ñaar rek nga leen di yoral te balaa ngaa faatu mën nga leen koo fay wala nga jéggalu leen ko ñu jéggal la ko ndax nit romb nga wax ci moom dara loolu moom yomb na trop wala itam nit xewlee wala nga dégg ci moom dara wax ci ab kàddu loolu yomb na waaye rëcc-rëcc yooyu des na ko mën a dabaatal ci sa digganteeg moom waaye nag dëkk ci àq rek ba faatu ndaw perte da ngay perte lool tax na nag Nabou bi ñee ko sa baay dafa nar a ñëw gisante ak yow mu tiit lool ndax jàpp na ni musiba la ci moom waaye foofu mu nekkee di jooyee ko tiit ak insister rek jékki-jékki gestu rek jékki-jékki gis ku teg loxoom ca mbaggam mu gestu gis muy baayam Nabou xàmmewul woon baayam ndax 4 at la amoon baayam di gaañu waaye gis na fotoom waaye foofu yàlla dafa ubbi xoolam ak ruwam ba nga xam ne bu gisee baayam même bu ko xamul woon ci àdduna sax su gisee ci bàmmeel bi daf koy xàmmee à 100% day mel ni ku dëkkoon ak moom ni ma xàmmee yaayam noonu la koy xàmmee. Nabou daal di gestu rek gis papa ji daal di tiit ni ko papa noonu Nabou daal di ñëw rek daal di lëng papa ji daal di ne tekk deful benn réaction Nabou daal di jooy ni ko ay papa baal ma su dee dama la yoral àq su dee dafa am àq boo ñëw fii ngir fayee si ko man bi yor ma dara man ku ma dimbali rek laa bëgg waaye papa de ni ma gisee sa jëmm ji dafa mel ni day teraanga ngay dund fii ndax indaale nga xet gu neex indaale itam melokaan bu rafet daal di xool papa ji gis ne li nga xam ne mooy loxo càmmoñ bi ak tànk càmmoñ bi moom dafa xolleeku am ay góom ba noppi ñu takk ci ceen ñu jéngu ko ceen bu rëy boo xam ne tànk càmmoñ bi la ak tànk ndeyjoor bi waaye gis mu gis ne à part tànk càmmoñ bi ak tànk ndeyjoor bi li des ci jëmm ji yëpp dañu ko lëmas ay mëlfa yu rafet maanaam dañu ko lëmas ay morso yu rafet ba noppi mu leer am xet gu neex Nabou nag gis jëmmi papa ji ni mu bisaaree maanaam la ëpp ci jëmm ji yëpp dafa gis mu taaru rafet am ak leer waaye mu gis ne loxo càmmoñ bi ak tànk càmmoñ bi kese moo ci lëndëm ba noppi salte am xet gu naqari ba noppi itam am ceen bu rëy bu ñu ko jéng noonu Nabou daal di arrière daal di ne waaw papa yow
sa affaire moom yéeme na di yow maa ngi la gis ci melokaan bu rafet bii waaye sa loxo càmmoñ bi ak sa tànk càmmoñ bi lan moo ci nekk. papa ji daal di ne toogal sama doom ma waxtaan ak yow waxtaan woowu dina la amal njariñ lool ndax man ndigal laa am ñëw fi dañu ma fay andi te ki ma fi andi fu mu ma yóbbu rekk ma dem fa. mu ne ko yow Nabou damaa ñëw rekk ngir waxtaan ak yow ngir mission bi ma war a dox sama diggante ak yow ma dox ko ndax am na lu ma manqué loo xam ne ci yow rekk laa ko mën a amee. yow sama doom bi ma faatoo ci année sàngam nga am 4 at ma génn àdduna ba léegi ci mbugal laa nekk. xam nga kañ laa am jàmm mooy bi nga faatoo yow jour bi nga ñàkkee sa bakkan ci hôpital bi ba sa ruu gi daal di dem jour boobu laa am jàmm. jour boobu itam lañu ma jéggal samay rëcc samay bàkkaar waaye ñaari tànk yi sama loxo bi ak sama tànk bi moom dañu koy mbugal ba léegi ndax dafa am ñaar ci àq yoo xam ne fayaguma ko ba léegi te loolu yow rekk yaa ma ko mënaloon yaa ma ko mënal yow sama doom faaw ma dénk la ko ndax xam naa ne doo delluwaat ci àdduna waaye yàlla mën na lu ne su la yàlla nattoo nga delluwaat àdduna nga fayal ma ko su fekkee delluwaatoo àdduna itam nga ñaan yàlla mu jéggal ma ko ndax man sa baay laa waaye gis nga sama jëmm ji macha allah teraanga ju ne ñoom ma koy taral waaye sama loxo càmmoñ bii ak sama tànk càmmoñ bii mettit bu taratar laa ci yëg maanaam ñaar yi laa boole damay boole lu neex ak lu naqari te xam nga ne loolu gënul ñaar yi daal rekk ma sonal sama tànk càmmoñ bii ak sama loxo bii. noonu Nabou ne ko waa papa lan moo la def lii ak àq yooyu yan àq la ak yow lan nga def ba tax ñu lay mbugal ci bàmmeel man sama yaay daf maa waxoon ne ku baax nga ku bëgg njaboot nga suñ famille dama daan dégg seere yu rafet ci yow waaye lan moo tax kon yow ñu mbugal la mbugal yu métti yi. noonu papa ji daal dina ko sama doom gis nga li nga daj ci bàmmeel yépp yow lu ko raw man daj naa ko gis nga dajagoo dara sax am na mbugal yoo xam ne àggagoo ci sax sii dara jarut ci àdduna desal ginnaaw sunu borom ay digleem yi desal ginnaaw ay tereem yi ndax booy dund doo xam dara doo yëg dara waaye boo deewee ngay xam lépp ngay yëg lépp ca ngay door a comprendre moo boobu ngeen di dégg ay yow après ngay comprendre loolu moo la boo xam ne yàlla moo ñu ko ilham mu ñëw ci sun xol yi ak sun xel yi waaye loolu dee lay tekki nit ki balaa comprendre rek day fekk dee na. gis nga bi ma deewee damay gis sa yaay chaque jour di la gis nga yow sama doom dama la mere woon lool moo tax ñaanu woon yàlla sax gisante ak yow ndax maa ngi bàyyi benn doom ci kaw suuf te fi ma nekk am naa ay dëkkandoo yoo xam ne ñoo dend ay bàmmeel yàlla may ma am kiiraay di gisante ak ñoom ndax li sama jëmm ji xaw a taxe moo tax ma am sansu gisante ak ñoom ñu may wéttali ma leen di dégg ñu may dégg ma leen di gis ñu may gis foofu lenn rek la nit di nawee moromu nitam mooy taxe ñi taxe rek ñooy bëggante waaye soo amee dara ci ñàkk taxe rek dañ lay woon ginnaaw comme àdduna gii nga xam ne ku am alal rek ñu bëgg la ku ñàkk alal ñu wan la ginnaaw fii nag taxe moo fi nekk comme alal ki la gën a taxe moo la gën a riis fii nii te àdduna day jeex te fii moom day sax te du jeex. bi may dund dama doon gis say ñaawteef say jëf yi bon ni nga nekkee woon ak sa yaay far yi nga amoon sa waajooju Abdullah xaw ma ak réseaux sociaux yi nga nekk di def ay affaire man bi ma gisee réseaux sociaux yi damaa tiit àdduna dafay gën a yàqu man damaa tiit parce que man samay jamono internet dama ko doon dégg mais xaw ma woon sax lu muy tekki bi may faatu boobu internet amagul woon doole noonu waaye diggante bi ma faatoo ak ñëw fii di gis li fi xew gis tubaab yi ni ñuy yokkee seen loxo ci xam-xam bi leen suñu borom may ñuy créer mbir yoo xam ne mbir yu xarale la waaye jumtukaay xarale yooyu poson kese la maa ngi gis poson bi ni mu bëree ak li muy lor ci ay xale am na ñoo xam ne ñoom texee dinañ maanaam yàqu nañ dee nañ ba pare ci kaw suuf te ñoo ngi dox seen yitte dee moo tee ñu alako bari nañ benn nit ñoo ciy texe te li ma gën a jaaxal mooy damay gis nit ku texe weex tàll waaye ñaari fan ma gisaat ko mu ñuul kukk yéen lu leen yàq ak lu leen di tourner dafa yomb yéen daal yéen a jar a yërëm ndax yéen mucc daf leen jafe xoolal li may gisee internet bi ñuy yàqante maanaam bon gi dafa gën a am moyen bi dafa gën a yokk wax yu ñaaw yi
te gis nga wax moo gën a garaaw sax jëf, ndax nit buy jëf ñaari xolam moo koy jëfloo waaye nit buy wax bakkanam moo koy waxloo. yéen da ngeen di demee ak seen bakkan ba mu jeex takk, bi ngeen seet du ngeen sóoraale. Nabou réer ngeen de. sa génération bii nag ñoo gën a réer, ndax ñoom dañoo tàmm xewal, dañuy topp tendance, te tendance dafay sànq nit. ndax njaalo sax day ñëw nekk tendance ñëpp dem ca njaalo ga. léegi day am événement yoo xam ne wala fête yoo xam ne dañoo jàpp ne bu jotee rek xale bu góor bi dafa war a dem ak xale bu jigéen ñu tëju ci appartement di sëy. waaye li ci gën a ñaawati mooy dañuy mel ni jëkkër ak jabar, dañuy sëyee noo xam ne ñun ba ñuy dund sax xamuñu woon xeetu sëy yooyu. yëpp ñoo ngi koy gis. képp ku ci am waajur bu gaañu wala doom bu gaañu wala papa bu gaañu moo xam yaay wala baay, xamal ne looy def na nga ko xam. ndax fa mu toog boo nekkee di ko jooy di yërëmtalu ci internet bi naan sama yaay dafa gaañoo ak dama ko gisatul, amul benn njëriñ. boo nekkee ci lu baaxul dalay mere, dalay bañ mere la, di réccu lu mu la juree woon, di ñaan yàlla ak njureel gi yàlla na jeex seen diggante. yaay ju gaañu koo am wala baay ju gaañu, xamal ne am nga sas, dangaa war a góorgóorlu. lii xale yi nekk léegi yow bu ca nekk, bul ne ci internet bi di fecc, bul ne ci internet bi di génn say cër. lépp loo xam ne doye di la wala lu lislaam bañ la wala lu sa borom bañ la sori ko. demal sax ci liggéey di business boole ko jaamu yàlla. soo demee ba gis xale bu jigéen bu baax bu jub nga takk ko mu nekk sa soxna, foo toll ngay ñaanal say waajur. wallaay di nga xam ne yàlla ku ñàkk ndey deseeg yàlla doo jooy. waaye ku ñàkk ndey nag di jooy xamal ne da ngaa deseewu ak yàlla, ndax yàlla moo ëpp doole ndey moo ëpp doole bàyyi. waaye nii ngeen di def ne ci internet bi yërëmtuloo ko jooy, sama yaay dafa gaañu ma sonn, billaay yaa sonal sa bopp. waaye ku sa yaay gaañu nga xam ne dafa jiituwaale te dañ ko fekk ji, nga nekk ca la nga war a nekk, doo musa sonn, ndax yàlla moom mat nañu ndey mat nañu bàyyi. gis nga Nabou saa boo xamee ne jàpp nga ba sell di julli ci kaw suuf, maanaam soo daan julli même bu dee ngisal la sax du julli gu baax sax dama ci daan kontaan. maanaam bépp action boo rëccale ba def ko ci lu baax rek dama ci daan bëgg, day nekk fierté ci man fi ma nekk nii. waaye yow li ma daan fier ci yow bariwul, ndax boo defee lu baax balaa nga ko defaat yàlla xam. moo tax yow Nabou weeru koor weeru gën ci yow la, ndax li nga ëpp li nga def ci lu baax ci àdduna ci weeru koor nga ko daan def, ndax tendance bi moo tax. comme Sénégal yi jàpp ngeen ne jullit bi moom pour mu jaamu yàlla rek faaw mu bàyyi ba weeru koor, tendance boobu ngeen jël moo tax sa génération bi ñu ëpp su weeru koor ñëwee ci la ñu am jàmm ci biir bàmmeel, ndax ci la ñuy góorgóorlu. waaye weeru koor kese du weeru jaamu yàlla de, weer yëpp lañu war a jaamu yàlla. dafa dina weeru koor kay dañu cee war a woor, ndax sunu borom moo ñu ko digal, muy benn ponk ci ponk lislaam. waaye weer yëpp lañu war a jaamu. am na ci weer yoo xam ne sax mën nga cee wooru ngàtt nga, am na weer yu rafet ak bis yu rafet ci nga fay weeru koor wala itam nga woor ko. waaye gis naa ne yow Nabou saa bu weer ko jotee bis yu njëkk ya daal di nga faral di julli, di nga woor itam, te dinañ gis itam di nga génn ci sa alal di joxe. loolu daan na nekk bonus, teraanga, cadeau yu rëy rëy ci man yu ma daan fekk fii ma daan ci bég lool, ndax àq njureel gi dox sama diggante ak yow. waaye bu weer wi xaajee rek ayca delluwaat ngeen ci après koor gi nangam challenge bi waajal korité, ñu indi nag li nga xam ne mooy korité. te korité du tus lu dul benn julli rek, booy julli avant ngay julli nga saraxe génn muurum koor kese, lekk ci lu neex, bégal ci sa njaboot, ndax feet la te ci kër gi la yam. waaye artistes yi nga xam ne ñoo ne ci réew ma, artiste mooy lan, caaxaan ak foog tappale. musiciens yi nga xam ne seytaane kese lañ, ñooy ñëw di créer ay concert di woo ndaw ñi, lañ defoon ci lu baax ci koor gi yépp ñu yàq ko ci korité. korité du tus du dara, dañ leen di nax rek. imaam yee ko réyal duufal ko, waaye du sax farata. tabaski tamit noonu. li baax tey farata mooy jàmm yàlla waxtu yu juróom. yéen seen réew mii bokk na ci réew yi gën a dellu ginnaaw ci diina, xamoo leen ko nag, ndax lu bari loo xam ne du farata da ngeen koo jël taawee ko ba mu taawee ko. lii farata ngeen woyofal ko, ñàkkal ko fayda. réew mu bari jumaa bari ay jullikat waaye bariwul ay jullit, ndax lii di jikkoy jullit bariwul ñu ko am ci réew mi. war ngeen xalaat seen bopp, rawatina nag génération bii di seen génération yéen Nabou. yéen moom yéen laa gën a tiital, yéen laa gën a yërëm. yéen moom ku ci faatu na ñaan jéggalu yàlla rek, waaye bu ci njéggalu sa borom duggul alkaane ñëw na.
tuskare ñëw na toroxtaane ñëw na pertaange ñëw na. cëy Nabou wallaay da ngeen a xamut waaye balaa ngeen a xam xamadi xaw leen a rey noonu nag Nabou tiit lool nag ndeysaan dal na ko ay baay baay li ma jàngal bari na lii de bu fekkoon ba muy dund yow yàlla bala fi ngay dund deewoo nga jàngal ma lii ma déggee ko nii ma ko déggee ci biir bàmmeel bi walli bu jigéen laay doon ndax sama dund gépp dinaa ko def lu neex yàlla ba keraa may faatu xeex ak nit ba mu rey moom moo ma gënal def lu neexut yàlla. waaye ndeysaan papa ji ne ko man mii de noonu la demee su ma xamoon dëgg-dëgg li xew kon may ba may dund njuumte yi ma doon def ak erreur yi ma doon def ba taxoon ñu doon ma mbugal du ma dal waaye nag sama doom ubbi say nopp ma leeral la loo xam ne sa yaay waxu la ko te xamoo ko ci man li nga xam ne moo tax bi ma ñëwee fii may dund mbugal yooyu ak li tax mbugal yooyu daal di jeex yow bi nga faatoo ak li tax sama loxo càmmoñ ak sama loxo tànk bi ñu def ko mu nekk ci mbugal loolu laa lay nettali. Nabou nag ubbi noppam di déglu baayam yàkkamte loolu xam loolu ana lan mooy sabab bi yow itam yaa ngi xaar lan mooy sabab bi yow mi may déglu di ma seetaan kon nag fii la ñuy yemale sunu épisode muy épisode 12 ñu jox leen di dajee épisode 13 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.